waaye mu am yeneen xewit nag yu sosu ay xewit muy li ñu tudd ay safar muy mbooloo mu daje di ab daayira wala ab kuréel dajale seen alal tànn benn bis ci weer wi ne dañuy safar togg seeni ñam tàngal seeni café di ko joxe ngir yàlla takk seen rajo def seen jàng mu jeex baax na lool lépp aw yiw la waaye mënoon naa nag ëpp njariñ suñ ko defoon lu mel nii waaye it ñu bàyyi lu xel ne bisu fan juróom-ñett ci safar la sëriñ bi joxoon digal bis ci safar la sëriñ bi joxoon digal kon su fekkee dañoo jël lañu am lépp def ko ci safar yooyee bisu màggal gi agsi defuñ ci dara loolu doo xam lu muy ndiru ndax soo day mel dañoo màggal beneen bu bokkule bi sëriñ bi màggal la dañoo màggal beneen bis bokkule bi sëriñ bi màggal la kon te su boobaa kon jëfewuñ digal te lu mel noonu sax sëriñ bi doon na ko junj ci appelu màggal gi suñ ko dégloo kon su yooyu mënta ñàkk nañ ko yamale te fexe ba mu am njariñ yamale ko fexe ba mu am njariñ te la ëpp nañu def ko ci bisam bii nga xam ne nag moo ko santaane woon muy bisu 18 safar ndax mbir lu mu baax lu dëppoo ak ndigal da koy gën te laa tafaalu shay'an bi ghayri idni fal isnu shartun fi xabuli sha'ni Sëñ Tuubaa nee na bu leen def dara te tegu leen ko ci ndigal ndax ndigal kat ab shart la ci nangu jëf kon ci waajtaay màggal gi it soo duggee ci internet bi da nga ciy gis yu bare bari yoo xam ne am po rek la te dañ koy askani màggal nga dégg ko na mbay yéene ngi ree dee leen socc tey ree rek da safar gi ree de baax na waaye ree rek du ay màgg du màggal nag te fi ne boo gisee ñi ëpp ay wax ci internet bi ak ñi ci ëpp ay publication ñaar duñ def dara ci màggal gi ñi ëpp ay publication lu ñu waate lu suñ bi waatee ñoo ci gën a sàggan ñi ci ëpp ay publication dak ca wax na laa wax dégg naa ko naa bu sëriñ bi soxlawoon paanu rongoñ sëñ bi lu muy doy ay rongoñ nee na man dinaa jooy ñaari sewo lu mu gàtt jooy ñaari sewo day lijjanti ñaari millions yut ko sëñ boo ko gën foofu lijjanti ñaari millions yut ko sëñ bi moo ëpp njariñ jaay paanu jooy ñaari sewo rongoñ yooyu amul njariñ te gis naa ci it koo xam ne daa mbéj boppam dafa mbéj boppam ne li mooy liy ndigal mooy ne kenn ko ne mbéj sa bopp mbéj ndigal li ndigalal kan su fekkee ndigalam la moom ndax moom ko war a digle la da nga gis yoo xam ne moom doo xam lii lu mu doon ak yeneen yoo xam ne kenn mënut a toog fii di ko jàngat benn par benn mu ci gën a soof nag loolu ñu naan Bàmba jan moo xam nag lu leen tax di sant ak ku ñuy sant waaye moom it xew na moo waxoon ne nag su ko yéene ju sell lalee ñu di ko def ngir yàlla te fexe ba mu am njariñ lu baax la lool waaye yi ci ëpp nag yéene ju sell daf ko du lal ci xeeti cant yooyu am na cant yoo xam ne projet rek la day organiser sant daal di wut ay parrain nga xam ne ña ngi koy parrainer ab liste lay doon tànn ay ministre ay député ay des sociétés liste bu gudd a gudd ne ñii lañ ko parrainé nga xam ne ñooñu su kenn ko nekk ñëw indi enveloppe la nga ca fere woon da ngay am fukkam mbaalu ko nga xam ne projet boobu ko lañ ci mooy wutum alal lañ ci jublu ñenn ñi am na cant yoo xam ne ay dóor la ay dóor lan ñëpp xam ne jël ma ko leeral am na ñoo xam ne cant yi ñuy def jubluñ ci lu dul bëgg caa yokkoo daraja wala bëgg a siiw mbaa amu tur am na ci amin ñoo xam ne dañ koy propagande di ko wute mbooloo di dajale am ñoo xam ne ñoom demuñu fenn dañuy gis ñëpp yi sant rek ñoom ñoo la ci sant ñoom sikkim lañ ko gees yóbbaale leen loolu bari na ci